gis nga ko photo yi nag moom vraiment doy na waar trop bi leen gars yi jëlee niw yi ba pare di leen photo su leen ko génnee daal waaye comme dañuy wane rek ñu xam ne gaal ga am na ay danger vraiment ak xale yi nga xam ne xamaguñ dara seen yaay yóbbaale leen des ndox mi ñu des vraiment triste daal voilà mi loo xam ne yéeme na trop trop ñu bàyyi si xel xam ne yoon yi bëri na ay danger bëri na ay conséquences ndeysaan maa ngi gis bañ koy foto sax ndombo yi ñu takkoon xam naa sax boo demee am na sëriñ bu ne ko ndombo yi boo ko takkee da ngay yegg doo dee ci ndox mukk nekk na xaalis boobu boo demee boobu rek nga dee ci ndox mi yooyu gaa bëri na ay ñime yàlla nag yooyu yëpp dañ koy def bala ngaa dem ci gaal ga am ñoo xam dañ lay defal naa ne bii kay moom doo dee ci ndox mukk te yi kay lekk sa xaalis te dara xamuñ ko fañ toog la ñuy toog am naa si bétuwaay boo xam ne nee na woon suñ bi ko waxoon ne bii kay doo del si mukk ci gaal gi boom bu mu del siwaatee mu ne ko xanaa ndomb gi waxoo koon fu ma la takkaloon fu ma la waxoon nga takk non Sénégal dañuy dóor rek